هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. waaw moom mi weddi amu ci benn du xam-xam du njub te du dellu ci téere amul référence rawatina téere bu jógee ca yàlla bu fekkee téere ci lay sukkandiku téere ba nekkul muniir yàlla def ne kitaabin muniirin téere boo xam ne dafay leeral wa isaa qiila ndem waxees na lahum jeexal leen ne leen ittabi'u topp leen maa li nga xam ne ansala wàcce ne ko allahu yàlla topp leen li yàlla wàcce xaaloo ñu ne bal déedéet li yàlla wàcce moom toppuñu ko waaw bal bàyyi loolu li yàlla wàcce toppuñu ko lu ngeen di topp mu ne nag tabi'u dañuy topp maa la nga xam ne wajat naa fekkoon nañ aba ana sunuy papa xale yi ñu daan ko jaamu ñun kay la seen papa nekkoon la ñuy nekk ma ne yàlla fekk mu doon njub waaw yàlla fekk mu doon njub waaw mooy li ñu tuddee taqlidul a'ma imitation aveugle waaw ci la papa nekkoon rek ci lay nekk waaw doo vérifier ndax noonu la wala du noonu yàlla na waaw da ngeen di topp seeni papa walaw kaana donte nekkoon na sax saytaane yaduuhum di leen xoo di xoo seen papa yooyu ilaa asaabi saxeeri jëmee leen ci mbugalam saxeer donte sa papa saytaane ko jiite woon doon ko xoo jëmale ko ci saxeer bu baax sax la nga koy topp nettali naa ko fi daaw ma waxaat ko benn kilifa lañ ko mën a tuddee mbooloo mu bëree ko toppoon waaye mbooloo moomu lu muy bari moo leen gàddu xañ reer ndékki kenn du def dara te it kër gi kenn du fi togg bu ndékki jotee dañuy gis bool yi tegee rek ñu lekk ba suur bu xañ jotee la même chose bool yi dale tegee ñu añ ba suur bu reer jotee noonu xamuñ fu ñu koy toggee waaye ñëpp danañ lekk bu suur di ko def ba jëmmi jamono yàlla def mu gaañu ba mu gaañoo doom ji toog nekk xalifaam loolu continuer bu xañ jotee añ bi ñëw bu reer jotee mu ñëw bu ndekki jotee mu ñëw bañ daw une semaine biñ dawee une semaine xam lu feeñu doom ji ne ko nag man dama communiqué woon ak sa papa moom laa collaboré doon ñu bokkoon di liggéey mu ne ko gis nga lekk yi fiy ñëw mu ne ko man maa ko fii indi su fekkee nag d'accord nga maa ngi yoon continuer liggéey la ma doon defal sa papa ma defal la ko ñi topp ci ko bañ a xam dara mu ne ko nu ngeen doon liggéeyee yaa ak sama papa mu ne ko condition bi ci njëkk mooy ca douche ba fa ngay sangoo di fa tuur ndox foofu ngay jël kaamil wasul ko fa boobu mooy condition bu njëkk demal ca douche ba nga suul fa kaamil yaa ngi dégg waa ji ne ko boobu ma manuma ko jarul mottali jarul yeggali mënuma ko mu ne ko kon xañ yi dana arrêté reer bi ndekki dana arrêté mu ne ko bu xeboo mu dajale nag dajale mbooloo mi yëpp toog mu ne leen sama papa bi mu gaañoo léegi dem na ci une semaine ñu ne ko waaw mu ne gis ngeen ne li fi nekkoon dara soppeeku wut ci ñu ne ko waaw mu ne leen kon xam ngeen li manoon mën naa ko ñu ne ko waaw parce que li fi nekk rek fi nekk ba léegi xañ yaa ngi ñëw reer yaa ngi ñëw ndekk yaa ngi ñëw dara soppeeku wut kon li sama papa manoon mën naa ko ñu ne waaw mu ne waaye day dakk dootul am
dem leen ngeen liggéey ku liggéeyu doo xañ ku liggéeyu doo ndekke ku liggéeyu doo reer xañ yi moom arrêté na mu leeralal gaañi nag ne leen sama papa nii la doon liggéeyee kon lii ngeen doon lekk ay jinne moo leen ko doon andil te jinne yi nag dañoo communiquer ak moom wa inna seytaane la yuuxuuna ba'duhum ilaa ba'din noonu la affaire ba arrêté waaw ndax kooku danga naan ñun nattabi'u ma alfayna alayhi abaana dañuy topp sunuy waajur la mu nekkoon yàlla na walaw kaana seytaanu yad'uhum ila asabi sa'ir donte le seytaane moo leen doon xoo jëmee leen saxeer sax danga koy topp déedéet ko kii moom génn na ci ki ma nettali nii waaw parce que xam na ne seytaane moo lënkoon ak papam di ko xoo ndax lam koy defloo bu ko baxut saxeer la jëm li ñu déggee ci aaye mooy mbindeef yi dañ ciy tegtaloo yàlla mi bind al arab yi dañuy wax ñi ne al baaratu tadullu ala al bair al asar yadullu ala al muathir boo doon dox ci xàll benn forêt nga dem ba mu yàgg nga gis fuu bi gëléem yu tooy xib looy wax gëléem jaar na fi bu yàgg da nga koo gis lan moo la xam ne gëléem dafay jaar kon mbindeef yi asamaan si la tiim defut fi boppam suuf si nga dëkkee defut fi boppam yow ci sa bopp indiwu la fi sa bopp kon am na ku la fi indi kon mbindeef yi dañ ciy tegtaloo ne yàlla am na dañuy tegtaloo ci mbindeef yi ne ki ko bind am na daaw joxe naa ko fi exemple xaw ma ku tabax kii bi waaye xam naa ne maçon bu jàmbaar la kii tabax bi lan moo tax ma xam ne dafa jàmbaar parce que tabax bi daa rafet xam naa ne it am na waaw maçon bi am na su ko yooyu ay tegtal la yu ñuy tegtaloo ne yàlla xam na dana jóge ci aaya bi war gu ñu war a sant yàlla di ko fàttaliku ay xiwalam ci topp ko topp yonentam sallallahu alayhi wa sallam waaye dana jóge ci aaya bi ne xaraam na dàggi sante te fekk amula xam-xam dana jóge ci aaya bi ne xaraam na toppandoo nit ki ci ay caaxaan wala ci yàq waaw mel ni di roy ba dàq day dugalaale jullit ñi nga xam ne dañuy roy ñu dul jullit waaw ci lu nekk li may faral di wax xewet yu bari ngay gis ci xale yi waaw seen tuba yi ñuy summi fu ñu ko jëlee du diinaay Sénégal du aadaay Sénégal du suñ aada du suñ diine kon fu ñu ko jëlee magam góor nga waroon a takk sa tubooy ba mu dëgër pour wane ne góor nga wàcc ko muy summee ko yoo xam nga ne bu problème xamee doo ñu ci génne waaw doo ci génne kenn ndax kuy daw di wa kuy di wagasu moom doo defee dara kon toppandoo waaw toppandoo te li ngay toppandoo amul njëriñ yàlla ne waman yuslim képp koo xam ne dafa jébbale wajahahu jëmmam ilallaahi mu jébbal ko yàlla wa huwa te fekk ba muhsinun muy aji sellal yàlla ne faqad istamsaka mooy na bil urwati ci buum alwusqa bi gën a dëgër yàlla ne jàpp nga fu dëgër waaw koo xam ne dangaa jël sa jëmm jox yàlla boole kook sellal du ak naafeq yàlla ne jàpp nga ci buum gu dëgër xam naa bu doon ci jamono mooy li ñuy wax dal na ci waaw ku ko def moom dal nga ci dafa naqari téye dafa naqari téye nag waaw suñ benn pa boo ne jàpp naa ci yàlla mu ne jàpp nga ci ku tax mu ne yàlla dara tax jàpp nga ci ku tax
wa ilallahi ci yàlla dong lay dellu xaqibatul umuri mujj ak mbir yi ci yàlla lay dellu wa man kafara ku weddi falaa yësunka bu mu la naqari yow Muhammad kufruhu weddim nga bu mu la naqari ilay naa jëm na ci ñun marjoxuhum seen delluwaay fa nu dem bi uhum dana leen xamal bi ma amiloo la nga xam ne moom lañ doon def danaa leen ko xamal inna allaha naka yàlla xalimun aji xam la bi saati sudóori li nekk ci dënn yi aywa nu mattiuhum danañ leen bànneexal dañ leen jox lu ñuy bànneexoo qalilan tuuti su ma nadu tarruhum topp ñu loruloo leen ilaa asaabin jëmee leen ci mbugal xalisin bu xiis mooy bu tar waaw maanaam xiwal giñ lay jox ci diir bi ngay nekk ci àddina boo ko xoolee ak lu mu bari boo ko comparé ak xiwalu alaxira da ngay gis ne lu tuuti la diir bi ngay def àddina lu mu yàgg-yàgg boo ko comparé ak diir bi ngay def alaxira da ngay gis ne lu gàtt la loolu mooy numatti'uhum qalilan summa nadtarruhum ila asabi qalisin wala in sa'altum boo leen laajoon man xalaqa ana kan moo sàkk asamawaati asamaani wal ard ak suuf la yaqulunna danañ wax allahu yàlla moo ko sàkk qul waxal ne alhamdulillah cant ñaal na yàlla ba ngeen nangoo ne yàlla sàkk alhamdulillah bal wante aksarum li ëpp ci ñoom laa yaxlamuuna xamun ne cant yàlla ko xeyoo li laay ñeel na yàlla maa fi samawaati li ci asamaan wal ardi ak suuf maa fi samawaati bañ wa maa fi ardi inna allaha naka yàlla huwa moom alqaniyu mooy aji doylu ji alxamidu mooy aji santu ji aywa li ñu dégg ci aaya bi bokkalekat yi nga xam ne ñoo tombé woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon nañ tawhidu rububiyya amoon nañ ko te mooy nangul yàlla ne moo bind loolu mooy tawhidu rububiyya fañ amee woon problème mooy nangu ne yàlla lañ war a jaamu. waaw moom laa wax ne maa fi samaawaati bañ wa maa fil ardi waaw mooy maa fi samaawaati bañ wa maa fil ardi ballahoo nga mbër jaay fa inna lillahi nga nisaa yi qulillaahi kataba nga lan xam ala inna lillahi yaar la yunus ak nuur wala hoo nga nëxli sahidan yàlla moo na nga anka yàlla mun nga luquman sabaha lillahi mu nga addit yësaba lillahi mu nga xasri bani la yununa xaaluha ashri yooyu moom jànkati alxuraan ñoo xam li may wax noonu mais booy yi ne xam nga xaafis ngeen xam lan ngeen mooy bari jàngal fan léegi ak mbëri léegi ñu ne mbëri njëkk dañoo mën a dox bari léegi mag njëkk ñi dañoo mën a takk alxuraan xale yi moom dañu jàpp rek waaw koo ci bàyyi benn weer ñaari weer boo ko xëy na ko kay tëril ma du la tëril dara koo ci cuq rek mu commencé kat parce que dañ leen programme ci façon boo xam ne yow da nga koy jàpp mën nga taxaw ci benn jataay tëri kaamil bi mais tegal ñaari weer ñetti weer yu mu jàngul alxuraan nga ne ko kay tëril ma du ko tëri man 2 fois la bind kaamil bi te gisuma ko jaamal baqara ba naasi duma ko xool ma doog a arrêté loolu moo doon diplôme bi duñ la jox dara waaye boo ko defee rek ñu nangu la ne mokkal defuloo ko moom nangoo guñ ko il faut nga bind ko te doo ko gis li la alxuraan wax lu ne nga wax ko léegi ne ma nga bërëb sànq yow mu ci wane te téeguma dara aywa ñu dem walaw anna maa fil ardi yàlla ne bu fekkoon li nekk ci suuf min sajaratin ciy garab aqlaam dafa nekk ay xalimba te xalimba bu ñu ko waxee ci jamono bi mooy big wal bahru géej yi yamudduhu di ko tëbb min bahri min baax di ci gannaawam sabaxatu ab xurin juróom-ñaari géej ñuy ca bind kàddu yàlla yi man na fi da du jeex kalimaatu lay kàddu yàlla li yàlla di wax foofu mooy mbooleem luy garab ci kaw suuf buñ ko jëloon xeetu ko xalima teg mbooleem luy bant ci kaw suuf ak garab yi ñu xeetu ko xalima teg géej yi fi nekk mooy océan yi
ñu tegaat ci yeneen juróom-ñaari géej def ko encre maanaam def ko daxa jël xalimba yooya di ko bindee daxa yooya xalimba yooya danañ jeex daxa ja jeex te xam-xamu yàlla du jeex loolu la aaya bi di wax tout court mboolem garab yi nekk ci monde bi ñu def ko ay xalimba géej yi fi nekk ñu yokkaat ci yeneen juróom-ñaari géej yamuttuhu min ba'dihi sab'atu abhurin géej yooyu ñu def ko encre wala boog ñu def ko daxa sos ko daxa jël nag xalimba yooya di bind ca daxa jooja xalimba yi danañ jeex daxa ja jeex ba noppi te xam-xamu yàlla des fi du jeex yàlla ne walaw anna ma fil ardi bu fekkoon ne li nekk ci suuf min sajaratin ci garab aqlaamun dafa nekk ay xalimba mag ñi xalimba lañ daan wax waaye baatu xalimba mu ngi jógee ci baatu xalamun waaw baatu xalamun waaw baatu xalamun bii tekki big moom la mag ñi jël ne xalimba soppi araf bu mujj ba waxoon naa fi ne baat bu jógee ci langue dem ci beneen langue en général danañ ko soppi parce que na ko langue ba mu cosaanoo nañ ko doon waxee néew na bële di ko waxee waaw moo tax da nga dem ci àll bi ñu ne aliwa ñuy bindee noonu mais mooy allawhu arab la allawhu mais ñu dañ naan aliwa wala ñu ne aliwa waaye mooy allawhu naka nun xalimba mooy xalamun waaw kon bu fekkoon ne garab yi dañoo nekk big wal bahru géej yamudduhu di ko tëbb min ba'di ci gannaawam sab'atu abhurin juróom-ñaari géej ñuy bind kàddu yàlla yi xalima yi dana jeex ndox ma jeex tamaan na fi da du jeex kalimatullahi kàddu yàlla yi inna allah naka yàlla xasiisun aji tedd la xakiimun aji xereñ la xasiis xakiim aywa dafa am ñu doon wax ne yàlla daal nit ñi ni ñu bëree dippi aadama ba suñ jooni tey bii li fi jaar ci nit te xamuñ kan la yowmal qiyaam di ñëw li fi jaar ci nit ak kenn ku nekk façon deexin yi ñii dañoo lakk ñii dañoo lab ci géej ñii rabaleen lekk kenn xamut ñu ne yàlla mën na leen a dekkal loolu daal warta mën a nekk mu mel ni yàlla daal kenn ku nekk nit ñi bëri nañ bëri goo xam ne waruta mën a xam nit ñi nuñ toll sàkkuma laa nag di leen dekkal wala kenn ku ne mu xam foo nekk waaw yàlla ne maa xalqukum déet bind gi ma leen bind wala ba'sukum du jàggeen dekkal gi ma leen dekkal ilaa ka nafsin lu dul mu mel ni bind bakkan waahidatin bay benn te benn bakkan bi kul la fa yëkkoon mu nekk yàlla lu ngeen bëri bind gi ma leen bind ak dekkal gi mu ngi mel ci man ni bind benn bakkan waaw te bind benn bakkan bi dane kun fa yëkkoon te du fa nekk sax naan kun waaw mooy li ma fi waxoon daaw ne yàlla bu fekkoon lépp lu mu bëgg a xamal danaan kun kon yàlla du jóg ci kun waaw fu mu tollu mu ngi naan kun waaw kon du yàlla du jóg di kun kuni waaw loolu daf ko wax rek ci façon biñ xam ci lu gaaw ñun parce que ñun xamun lu gën a gaaw nekkal mu nekk yàlla wax ak ñun ci loolu waaye yàlla du fa nekk naan kun inna allaha naka yàlla sami'un aji dégg la li ngeen di wax basirun aji gis la li ngeen di def waaw li ngeen di wax dégg naa ko li ngeen di def gis naa ko la cay topp mooy danaa leen ko fay li ñu déggee ci aay bi mooy yaatu xam-xamu yàlla waaw danañ ko déggee ci aay bi xam-xamam lu yaatu la danañ ci déggee ne yàlla day wax waaw yàlla day wax parce que wa kallama allahu Muusa takliman kon loolu tegtal la buy wane ne yàlla day wax foofu nag la ñuy yem comme ni ma koy waxee nu muy waxee xamuñu ko làmmeñ la gémmiñ la xamuñu yàlla day wax jeex na aywa danañ dégg ci aay bi ne yàlla ay kàddum du jeex ndax garab yi ci kaw suuf lu mu bari xam na fu mu yem ndox mi am na fu mu yem kàddu yàlla nag emul fenn lu xem fenn nag mënut a jeexal lu emut fenn danañ déggee ci aaya bi ne xam-xam bi yàlla jox nit ak lu mu mën a doon lu mu bari boo ko comparé ak xam-xamu yàlla da ngay gis ne du dara dangay jàpp ne yow xamula dara danañ déggee ci aaya bi ne kàttanu yàlla xemut fenn amul it dara lu ko tëb
danañ déggee ci aay bi yàlla ngi saxal ay melokaan ci melokaanam yi mooy al isatu hikmatu samu ak basaru dafa am lu ñu tuddee sifatullaahi am lu ñu tuddee ismullaahi yi ma tudd noonu ay sifatu la xisatu sifa la tur yi mooy xasiis aywa hikmatu melokaan la sifa la tur yi mooy xakiim aywa samu sifatu la tur yi mooy samii basar sifatu la tur yi mooy basiir kon dafa am asmaullaahi ak sifatullaahi bokkuñu. inna haadha al-qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'miniina allaziina ya'maluuna as-saalihaati anna lahum ajran